comme ni ngeen ko déggee ñu gàttalal leen ko wax leen lan mooy maanaam seede seede mooy loo xam ne dina ko xam ci nit nga wax ko ca nan ko xamee mu dëppoo ak la nga xam ne moo am nit nag soo ko bëggee xam da ngay laaj ñamu jamono loolu Serigne Abbas ak président Mamadou Dia ñoo jamono woon yëmul ci loolu ay xarit lañu mu bind ci moom lii wax ci li nga xam ne moom ngeen dégg léegi président Mamadou Dia wax ni bi nga xamante ni xalifa Serigne Abbas muy docteur Mouhamadou Mansour Sall dafa wax ak man wax ma yéene ju mu am ci ñu taxawal benn bis boo xam ni dañ koy jàngat di ca càmbat loo xam ni lii lu aju ci liggéeyu Serigne Abbas lay doon ak jaar-jaaram ak jëfam ak yeneen ak jàngaleen mu ne bi ma Serigne Mansour waxe loolu damaa am kontaan bu ma sëkk waaye ci saasa ma dellu nag daal di fàttaliku heure yi nga xam ne ak waxtu yi nga xam ne daanaa ko toog man ak Serigne boobu nit ku mag foofu loola dellusiwaat ci man nit ku mag kooku nga xam ne borom xam-xam la boo xam ne bii du wax dara lu dul sunna du wax dara lu dul sharia président Mamadou Dia xam ngeen ko mu ni bi ma njëkkee maanaam bu ma toogee nitu yàlla bu mag kooku damay lox jaaxle am lu ma yëg ci sama biir ba mel na nit koo xam ni kii ku xamul dara la ñu ñëw indi ko teg ko ci kanamu li gën a jëm kanam li gën a avancé ci xam-xam bi doomu adama am ma wax leen ko mu gën a leer mooy koo xam ne ci àll ba la juddoo xamul dara lu jëm ci science nga jékki-jékki indil ko loo xam ni maanaam technologie bi gën a avancé nga indil ko mu di ko xool nee na bu ma toogee ci kanamam loolu laa yëg mu ni Serigne Abbas ci temps bi nga xam ne lu bari ci nit yi diine yi nga xam ne ay fóore lañu ay jàngalekat lañu bu ñu daan wax ci charia dañu daan wax te fa ñu daan yem mooy rek transmettre li nga xam ne mooy lettre mooy message alquran ak sunna mu ni Serigne Abbas dafa passé woon foofu moom bu masaan di waaraate dafa daan waaraate ci façon boo xam ni li alquran wax ak sunna loolu lay waaraate waaye itam dafa daan yëg ni ki daan wax am na lu ne ci moom am na beneen dimension bu ne ci moom boo xam ne moo tax mu mën a jottali li muy jottali di ko wax te mu ni kooku nit la koo xam ni soo toogee moom da ngay gis ni ku am mayu yàlla la boo xam ni mu ni su ko message li muy xalaat loolu lay wax loolu lay jëf mu ni Serigne Abbas Sall kooku moo doon ab jullit dëgg bu mag mooy Serigne Abbas Sall kooku nag mu ni président Mamadou Dia wax ni Serigne Abbas Sall mooy nitu yàlla su fekkee am na benn nitu yàlla bu am ci kaw suuf mu ni boo xoolee li nga xam ne lii mooy ay jëfam xool ay yëngutam xool doxam xool njàngale ci boobaa ci Serigne Abbas ci jëmmam ci ngay mën a comprendre nga xam ni ci ngay mën a xam ne dëgg li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon jàng te loolu nan koy xamee mooy da ngay gis mu di ko dund di ko jëfandikoo boo xam ni ku sax dàkk la te jëfandikoo la boo xam ni bii itam bu yeewu la maanaam jëfandikoo ko dafa xam nu mu koy def mu ni Serigne Abbas Sall yàlla ko mayoon xel moo xam ni macha allah xel mu sawar la xel mu gaaw la may ko xalaatu bii boo xam ni bii bu xóot la may ko aussi xam-xam boo xam ni lenn li mi ngi ko ballaloo ci ay diire lenn li muy loo xam ni lii lu ko yàlla may la loolu nag moo tax mu ne Serigne Abbas ni nga ko waxee ci témoignage bi su ko yàlla mayoon fekkoon fanam weesu ci mu doon dund mi ngi nekkoon ci préparé loo xam ni dana indi xalaat yoo xam ni
xalaat yooyu dana mën a ku ñu ko wax dana la convaincre ba tax alquran ak sunna bu ko julli ñi di te firi dootuñ ci am juyaloo kii naan lii la bëgg a wax kii naan lii la bëgg a wax mu ne ànd ak xam-xam bi nga xam ne moom la sëriñ bi amoon yëpp muy xam-xam boo xam ne ni nga ko waxee buy yaatu la boo xam ne amul fu mu yem pourtant ànd ak loolu lépp mu ne dara jaafal ko woon ci doomu aadama yi maanaam lu ñëw rek mën na ko digérer mu ni nit la woon ko xam ne ku amoon yërmande dafa daan am yërmande ci ñi nga xam ne ñoo ne ci ay nattu ay jaar-jaar ak ay musiba te daaw leen foofu mais dafa daan fexe guddi ak bëccëg mu muy mën a def ba loolu tegge ko ci ñoom mu ngi Sëriñ Abbas nit la woon koo xam ne kii ku yaru la woon nit la woon koo xam ne kii ku yeewu la woon mu ni li nga xam ne ñoo ko daan wër muy ay doom ay taalibe ay mbokk dañ koo déggaloon déggal koo xam ne gu doy waar la bu mucc ayib te mu ni loolu li ko def mooy moom ci boppam ni mu daan concentré woo ci li mu daan def moom ci boppam ak it bu ma saan def dara ànd ak ma xam bi yëpp du bañ a laaj ndax lii ma def ndax ni ma ko defee ne mu ne Sëriñ Abbas Sall nit la woon koo xam ni kii nekkul kuy ñamaxle nit mooy di neexal nit ndax bëgg ci li mu doon Sëriñ Abbas nit la woon koo xam ni kii daawul def waxtu wu ñëw rek mu def la waxtu walaay am li mu bëgg fàtte loolu mu ni Sëriñ Abbas noonu la meloon ndaxte li ko def mooy lii dëgg la yemale wuloon ak lenn dëgg moo ko gënoon a seeral lépp mu ni Sëriñ Abbas nit la woon koo xam ne ko amoon dignité la parce que musta nangu di ñàkkal boppam fayda musta nangu doy na boppam musta nangu di dugg ci mbir yoo xam ni yu ko leeru la lu mel na politique mu ni diiru li ma daan toog ak moom te booba pourtant nee na moom mu ngi nekkoon moom président Mamadou Dia mu ngi nekkoon président du conseil du gouvernement maanaam moo jiite woon gouvernement Sénégal mu ne ànd ak loolu lépp Sëriñ Abbas bi musuma wax ni ma benn bis wala benn jamono lu jëm ci mbirum état bi samay activité politique musu ci dugg musu koo laal musu ci wax musul itam ñaan benn nit du doom du taalibe du xarit ni ko jàppaleen président Mamadou Dia mu ne bokk gi nga xam ne gi moom lañ bokk nag maanaam moom nekk ci tariqa tijaaniya kooku nag dafa am dayoo boo xam ne bi moom la jox sama relation ak Sëriñ Abbas ndax li ko def mooy dañ daan am jot di toog di waxtaan di gëstu di wax ci yi nga xam ni mooy particularité tariqa tijaaniya yi nga xam ni tariqa tijaaniya rek moo ko moom ak te muy suñu yoon bi nga xam ne moom la topp nu muy yoon bi nga xam ne bi mooy defar suñuy ruux naam lii président Mamadou Dia moo ko wax ci Sëriñ Abbas nit nag ne ni boo ko bëggee xam da ngay laaj